dama yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom. fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la nga ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. ay ca gaay yi encore seen xarit la seen mbokk seen doomu nday Xarisatu Kocc Barma bi nee na 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément gars yi ginnaaw yowmal xiyam ma leen di wéy di wax ngeen abonné seen YouTube Khary Pro l'officiel gars yi abonné leen ngir yàlla ak yonent bi partager vidéo yi dinañu neex dinañu gënal parce que yëfi ñëpp nag la fi ku ne nga ca te seen YouTube bi seen diggante ak moom yàgg na lool kon seen mbir a ngi ci barke yowmal xiyam gars yi damay talax-laxi dajji ñu lay waxtaane àdduna sax lay wax tey nag bu leen fàtte ni match dina am wala match dina dox ci diggante ki nga xam ne moo di Soudan ak Sénégal dinaa ci ñëw ndax nee naa la moment bi ñu toll maamën yi da ngeen di xaar chers compatriotes maamën yéen da ngeen di xaar Xarisatu Kocc Barma bi bu duggee ci yëf yi da ngeen di xaar gis naa nag ñuy génn instant bi di yërëmtalu mais da ngeen di xaar gars yi teg leen foofu seen loxo dinaa ñëw ci match Soudan ak ki nga xamante ni moo di Sénégal mais dinaa dajji rëyi et bu ma yàqal waru pap bu ma yàqal yow et bu ma yàqal bu ma yàqal maa nga ne taxaw. gars yi damaa bëgg ñu dugg tey Gambia sama dëkku maam ndax man dafa mel ni moment bi ñu toll li ma jàngat xaw ma ba xam yéen moom ngeen jàngat dafa mel ni Adama Barrow mooy Jomaay mooy Adama Barrow ci benn tënk bu gàtt rek ñu analyser lu ndaw ndax moment bi nga xamante ne Adama Barrow mi ngi sàkku réew moomee di Gambia ñu jàppoon Yaya Jammeh maanaam tiiñal ko Yaya Jammeh du ku baax Yaya Jammeh du nit ku sérieux ku bon la reykatu nit la assassin la tey ma toog ba ci yàgg gis waa Gambie wala ñenn ci waa Gambie di jooy Yaya Jammeh moo tax ma bëgg ñu def ci taxaw seetlu gars yi damay delluwaat ay at ci ginnaaw moment bi nga xamante ni le président Adama Barrow bi nga xam ne moo toog Gambia tey mi ngi def élection présidentielle mu doon koo xam ne askan yu bëggoon nañ ko lool sopp ko lool mais man xaw ma biir palais yi lu ci ne maanaam biir palais yi mbaalu ne ci palais Sénégal bi ne palais Gambie damay laaj rek dama ne mbaalu ne ci palais Sénégal bi moo nekk ca palais ba ca Gambie ndax man damaa yaakaar ni gars yi seen loolu ñu leen di ràng buñ leen ko ràngee dañuy soppeeku dañuy jëfur noonu lëfa ngi ci Adama Barrow dama leen di tegal vidéo boo xamante ni mi ngi woon ci campagne présidentielle pour falu Adama Barrow dafa dige woon la mu dige laaj naa ko goney Gambie ñu ni ma amul à nos jours ma bëggoon tey ñu waxtaane ko gars yi nga la ngeen partagé ma vidéo bi sama mbokk Gambie yi jot ci kon dama leen di tegal vidéo bi ngeen seetaan ko jëmm ji mooy Adama Barrow moment bi mu soxlaa réew moomee di Gambie ñun ñëpp ñu soutenir ko partout dans le monde ndax lan danoo taxaw seetlu ne Yaya Jammeh kat dafa yàggoon ci pouvoir bi Yaya Jammeh moomee yàggoon ci pouvoir bi xel xalaatoon ne moment bi kat war nañ koo mën a remplacer xool keneen wala beneen jeune comme ni mu xewee fii Sénégal ñu fal ko ñun ñëpp ñu jàpp ci nee naa la du Gambia doo nga ci jàpp ñun ñëpp a ci jàpp donte ko ñun jàpp ñu ci électoralement mais jàpp nañ ci verbalement tey ñun ñi jàppoon ci combat boobu verbalement ñoo dikkaat bëgg a waxtaan ak Adama Barrow ci verbalement ku corriger yaa xam gars yi seetaan leen vidéo bi lii la Adama Barrow dige woon avant moo jël réew mi. Ils sont là et en nombre les partisans d'Adama Barrow. Jusqu'au bout, la campagne suscite l'engouement. Il faut dire que pour la première fois en Gambie, on a pu parler politique sans peur à l'approche d'une élection. Le scrutin de samedi pourrait être très disputé. Lors de son dernier meeting, le président sortant a donc encore promis beaucoup aux électeurs. Entre 2022 et 2026, nous prévoyons d'ouvrir beaucoup d'usines en Gambie. Nous avons déjà réglé le problème de l'électricité qui empêchait les industries de s'implanter dans le pays. Le chômage sera un mauvais souvenir et les jeunes pourront avoir du travail avec ces usines qui arriveront bientôt.
lii la président Adama Barrow dige woon foofee nga xam ni mooy diwaanu Gambia mu ni moment bi ma faloo balaa 2026 incha allahu rabbi Gambie lépp loo xam ne doon na ko jooy dinaa ko saafara ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mais Adama Barrow gars yi ba mu duggee palais ak léegi Adama Barrow beneen jikko la yor on se dit la vérité ça ne veut pas dire que nag damay wax dama koy ŋàññ parce que awma intérêt di ŋàññ président bu ma bokkalul réew mais juste des analyses li nga xam ni moom laa gis mu koy def wala mu koy doxe Adama Barrow moment bi ñu toll alalu réew ma maanaam dafa nekk ci tànk di ko saax-saaxee maanaam alalu réew mi lay neexale ay mbootaay ak ay mouvement pour faluwaat moo tax moment bii Gambia dafa dëgër dafa metti gone yaa ngi koy jooy fu nekk ci internet bi moo tax tey ma ni naa ci waslu àq gars yi déglu leen lii vidéo bi xaw ma meeting la xaw ma lan la jigéen ñi nga xamante ne ñoom politiciens yi ñoom bu dee convaincre li ñuy njëkk a def mooy jóg wuti jigéen ñi maanaam convaincre leen parce que boo xoolee jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi ndaw si nga xamante ne Adama Barrow xëy na bokk na ci ñi muy convaincre li mu sas Adama Barrow dafa diis. Endowment fund for the empowerment of the women of Banjul. 10 million lañ si bugga. 10 million Banjul South. 10 million Banjul South. 10 million Banjul North. 10 million Banjul North. 10 million Banjul Central. 10 million Banjul Central. ñu jox ko juróom-benni téeméeri jigéen. Nga di musu teme woro la. kenn ku nekk ñu ubbil la bank account. Mo monde nomba soto account o soto. di la monitor. di la won naka la ñoo liggéeyee. su ko defee. be korosi la nga do ku ñaañi yaay tan li la. su ko defee fii ba déwén. baaji la ko janni jaare. loolu mun naa jur ba 200 ba 300. video lañ ko mu ngi nii ngeen seen ko TikTok. maanaam sas wee diis Adama Barrow mujj daa waaru maanaam sas wi moo diis maanaam njiitu réewu Afrique yi man ba tey duma comprendre lan moo leen di changer maanaam lan moo leen di soppi ci moment bu gàtt boobu ak mandat ni mu gàttee moo tax ma ni leen dafa mel ni Adama Barrow mooy Jomaay mooy Adama Barrow maanaam la mu digga woon lépp moom Adama Barrow teg na ko ne liggéeyu ndaw ñi maanaam électricité location wàññi dund Gambia instant bi dund bi dafa yéeg ba ci kaw ak Gambie ni mu yombee woon lekk on se dit la vérité Yaya Jammeh bi muy nekk Gambia ku yor sa som sax yor sa magasin wala nga yor sa boutique yor som bëgg a jaay da nga naan xaaral ma dem Gambie jënd marchandise ñëwaat Afrique fii Gambie bokk na ci pays yi gënoon a yomb dund lekk ak naan moom Gambie la fekk baax mais moment bii lekk ak naan kenn mënu koo laal Gambia ba tax na ñenn ci jeunesse bi moment bi ñu toll ñoom ñi ngi commencé naan bu nu yëgoon bàyyi fi nga xam ne moo di Yaya Jammeh ndax Yaya Jammeh donte que ay règlement maanaam taroon na boo gisee nag ay règlement taroon ça veut dire que Yaya Jammeh dafa xamoon ñi nga xamante ne ñoo di Gambien yi Gambien dafa bokk ci maanaam xeet yi nga xamante ni dañoo xaw a dëgër bopp maa ngi jéggalu ci kàddu yi dañoo dëgër bopp Yaya Jammeh xam seen jikko daal di appliquer ay loi ak ay logique teg ko dox ak moom ku ci tegu am jàmm ku ci teguwul loo ci góobe gar mais moment bi Adama Barrow yore réew mi non seulement dund bi seer naa mais Gambie yaa sécurité zéro instant bi ñu toll est-ce que xam ngeen loolu est-ce que xam ngeen ni diggante bi Adama Barrow faloo ak léegi maanaam li faatu Gambie yaa ci ay nit yoo xamante ni dañ leen a agressé ñaata la kenn xamul nu mu toll maanaam Gambie yaa moment bi amul sécurité gars yi amul benn sécurité te Adama Barrow loolu noonu maanaam yéeyu ci yàbbi meurtre yi crime yi yéeyu ci yàbbi te leer na ma ne mi ngi bëggaat mandat gars yi maanaam tungu na du toog ñuy nataal. waaw déggoon nga ne Yaya Jammeh dafa waroon a ñëw novembre. Yaya Jammeh alhamdulilah su ñëwoon fii dafa tooñ. waaye dafa waroon a ñëw waaye Barrow moo ko di yëg Barrow na ko bul ñëw si dëkk bi. kan Barrow mun naa tere Yaya Jammeh mu ñëw. nee na ba xam Barrow mooy tere Yaya Jammeh ñëw ci dëkk bi mais le fait que jeunesse bi nga xamante ne ñoom ñoo doyaloon sëkk ci Yaya Jammeh
dem ba toog maanaam di xalaat Yaya Jammeh ñëwaat Gambie bañuy sikki sàkk sax naan Barrow mënta tee Yaya Jammeh ñëw ci réew mi gars yi réew moomee lëfa nga ca Gambia dund bi seer na lool. ma la Barrow instant booy dëgg bi booy dafa overmetti booy instant booy dama bëgg booy nga wàññi weccit bi xam nga wàññi lépp gaan dund gi gaay. ndax Diomaye wàññi na. kam Diomaye wàññi na. Diomaye wàññi na de. kon nañ dem Sénégal kon Sénégal. non Sénégal neexul la. Sénégal mënta neex moment bi ñu toll ndax li ñu yaakaaroon dafa nekk donte que moment bi lépp wàcc na ñu ciy sant yàlla bu baax a baax a baax mais à travers international sax ñu ngi suivre maanaam Sénégal yaakaar bi ñu amoon moo tas ci côté dund bu wàññeeku courant buy wàññeeku gasoil buy wàññeeku essence buy wàññeeku loolu grâce à Ousmane Sonko bis bu yàlla sàkk mooy teg maanaam fëgg taabal ji teg ci loxoom dóor taabal ji ni far force lii ak lii ak lii ak lii dañ koy def dégg ngeen barki démb neen leen man poste ministre tënku ma lu ma war a dénoncer internement dinaa ko dénoncer internement bu dëgëree dinaa ko yuuxu askan wi yëg ñun kooku la ñu soxla kooku moo ñu doy ci njiitum réew ñun sunum réew Sénégal mais gars yi tey vidéo bi concerné wul Sénégal kese dinaa ci ñëw nag Gambia li nga xam ne Adama Barrow moom la digga woon dara la ca deful. kon man liggéey bu maa def Banjul woto beddoo ko min kela Banjul député mënu na ko wax député ta fono la xam naa lan lay def ñaalo ne mbé xam naa lan la nekk defa ñaalo ne fa la Banjul dinaa continuer di def liggéey boobu continuer la kaw doo ko ci l'hôpital bi tey l'hôpital bi démb ak l'hôpital bi tey ñun l'hôpital o kunu ana bima dafa utee soo demee si yeneen woot yi itana wooloo da ngaa fonde si hôtel nga nekk maanaam man xawma bi xeetu politique ban xeetu politique la Afrique daal vraiment Afrique man xawma kañ lay changer maanaam réew ma defu fa dara liggéeyam jagul puusul paasul la mu digga woon nekku ca te tey la gën a mën a toog ci plateau te lay tee micro naan dëkk bi am na bërëb yoo xamante bu ngeen fa demee da ngeen yaakaar ne ci hôtel ngeen nekk ah lan moo tax xale yi di jooyaat Yaya Jammeh. Adama Barrow waxtu bi jot na. akola Adama Barrow waxtu bi jot na. Adama dafay waaja. Adama dafay waaja. na waaja na waaja na waaja. raison pour laquelle jeunesse bi di réclamer waat Yaya Jammeh donte que Yaya Jammeh ñun ñëpp xamoon nañ ni bokk na ci président yi gën a sadik Afrique mais teewul tey noonu mu sadigee woon jeunesse bi ñu ngi koy réclamer. jeunesse bi ñu ngi koy réclamer kon la fa ngi ci gaay yi ca lay yam Adama Barrow mi ngi liggéey Gambia liggéeyul Gambia nu wax dëgg yàlla nous sommes des Sénégalais luñ ci wax tooñ waaye nag ndaw ñaa ngi jooy ndaw ñaa ngi yuuxu maanaam lekk bi seer na location bi seer na courant bi seer na diwlin bi seer na gasoil bi seer na te yooyu mësta jafe Gambia raison pour laquelle yooyu yéeg dese na maa leer c'est à vous de juger vous les experts politiques voilà donte ko expert politique amul mais am ngeen ci xam-xam waaw bu baax sax voilà mi ngi noonu gars yi Sénégal dina jàmmarloo ki nga xamante ne moo di Soudan tey. donc ma ñu wax sénégalais rek ne on ne peut pas juger un jour sur un match parce que gis naa gars yi nii di tirer sur Ismaïla Sarr ak yooyu on n'a pas le droit de juger cette équipe là ils ont porté le maillot national jóg xeex li ñu war a def mooy ñaanal leen. pour ñu am victoire ñaanal leen ñu am ndam maintenant nag ñii ñaan Sénégal ñàkk ndam parce que gis naa ci ay tiktokers si des sénégalais wallahi gis naa ay sénégalais yoo xamante ni xaw ma Sénégal lañ nekk wala bitim réew c'est des sénégalais qui défendent la cause de Ousmane Sonko di ñaan pour que Sénégal bañ a jël coupe d'Afrique pour loolu c'est grave bu dee noonu la dem wallahi Guigui xaw ma Guigui xaw ma su ma nee Guigui gis naa mu def vidéo di wax ni Sénégal warul jël coupe d'Afrique bi parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye mérité wul ko gis naa une autre femme bu def vidéo kii dama koy yàgg suivre muy défendre Ousmane Sonko mu ne Sénégal warul jël coupe d'Afrique parce que Bassirou Diomaye mérité wu ko. mi ngi noonu gars yi léegi man damay laaj maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa moom réew mi bañ sénégalais yi maanaam patriote comme moom nga wax di am soxorte ak iñaante maanaam di ñaanal Sénégal bañ a jël li nga xam ne moo di coupe d'Afrique bi
Adama Fall loolu même bu fekkee ñi nga wax ñoo ko wax ni ñoo wax loolu noonu bu fekkee ñi nga wax ni ñoo ko wax sax yow du woon sax respect quoi maanaam ki yëkkati kàddu yooyu dof la yow mi ko jottali dof nga télé bi nga toog di ko wax nit ñi di la déglu maanaam ñi la doon introsé ci sujet boobu dof lañu maanaam fa nga dégg kàddu yi ay yow même bu fekkee yow da ngaa dégg sax nit wax kàddu yooyu noonu yow maanaam ci respect rek ci respect yow waroo toog naan dégg naa Guigui yéen a yam rek ma si tay ma kus yéen a yam yow nag say wax lenn tax man du mënuma cee dut baaraam yow say wax daa bari loo ciy fen trop moo tax say wax du ma ci dóor saa doom Guigui ko waxu ko man seetaanuma vidéo bi ci yow laa ko déggee mais ñun sénégalais yi ñun les éléments de Ousmane Sonko ñun réew mi kenn gënuñu koo bëgg lenn fi nekk rek bëgg-bëggulu sóob saaf mais ñii bëgg ndax seen poos ak ñii bëgg ndax te yàlla képp tax xàmme nañ leen ban doomu aadama ak ñun li ñu daj ci équipe bi ak li ñu daj ci équipe bi ban patriote moo toog naan Sénégal yàlla bu mu jël équipe bi ndax kan mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañ la fi Macky Sall gënoon a rakkaaju Bassirou Diomaye Diakhar Faye réew mi di koro ñoo la di boko joole teewul suñu équipe nationale bu Sénégal dañ koy supporter Adama Fall bàyyil nitti li sa vidéo bi yàgg na mais dama doon bàyyee ba tey jouru match bi ma indi Adama Fall góor du nitti li Adama Fall bàyyil nitti li tey wax dëgg góor yàlla du nitti li sëñ bi voilà Soudan ak le lion F1 li gaynde gi daa xiif le lion F1 ça fait très longtemps dégg naa 1961 nga gëj a dooroon gaynde gi voilà aujourd'hui le lion F1 le Soudan c'est juste une nourriture nous allons le bouffer et avancer ci faire pelle football bu yàgg ba rek nag 2 mi-temps kattas day leer rek 2 mi-temps kattas de bu ngeen déggee yaay di xooñ rek na arbitre fin temps bi day leer yeeg mbaqus la de suñ poul bi nee naa du mburaa kela de ndam rek xam woo jinne ñu accompagner leen ci faire pelle jinne Moussa jinne Maymuna jinne Sangal Kam jinne Kamba maa ngee xoox na ma pusu na ma pese pusu guru pese gré sinte rek be atengu se tey football leen 2 mi-temps 4 tas point amul virgule la science élevée